ñetteelu saar ba ca ñetti fan ya noonu dugg beeg génn bi dakkul xarit mbokk néew ji doole ba ci ñu nu xamul sax aji we ji ku siiw la woon moo tax foo takk nit ñi weesu na ko coow li bari kër gi fees dell booleeg nag lu fi mën a dem sàcc nañu ko lu fi mën a yàq nañu ko fu ndes xaj lal nañu ko fa luye si weñ yu dul jeex ba fépp ànd bulo ci naaj wi alxuraan jiy jolli dal na xel wax yàlla jeeg santaaneem yi li mu digle ci pey ak ciy duma dinu moytu loolu bon di santaane lu baax ak toroxlu ak gëm saar wu teer gën a dow sama yaram duma xam fu ma sama rangoñ yiy jóge ma ànd ak mbooloo mi nanguk ñaan naan amiin bay lox leketi laax yi ñuy seral di xeeñ neex ndabi ceeb yi jàll bu xonq bu weex yi ñu togge ci kër geek yi ñu togge ci kër yi nu dendal kaasi palastik yiy dow yu sii yu ndox yu soow mu sedd guy fa góor ñay lekke ni selaw xam naa fàtte guñ seen moroom ma ñu yeew ba mu ni ngodd suul cim pax waaye jigéen ñi ndaw coow ree bay xaqtaay wax ca kaw tàccu ak a jalu ba fu seen baat yem xarit ya géjoon a gise laxasoo booleeg coow lu bari ñiy teg talaate fu ñu ràbloo seen sër ñiy waxtaane piis ba mujj génn ca jaba ñey déeyante xew-xewi jamono yi di ngele jooka regeju di seet ku rafet mbubb ak ku jekk fuddan ak namu ko rëdde léeg-léeg am góor gu muñ ba mënatu ko muñ mu jóg xaacu fàttali nit ñi ni li leen fi dajale mooy ñaanal ku dem waaye balaa teg baatam ñu fàtte ko coow li jàppati ba faf yokk li gënaate yéeme nag mooy ñetti fan ya ca ngoon nit ñi gën a bari bu xante bi gën a metti ku ne bëgg a dégg joxalante bi ñu defi kuréel xarit yi fii mbokk ya fee dëkkaale yi nii liggéeyaakoon ya nee ñu ci ney biral seen jaxal maanaam seen ndimbal ci bés bi te moo ne ba àddinay baax ab dund la daan doon dugub ak jur ceeb sunguf diwlin suukar soow léegi nag xaalis lay doon ñu ni ko fàng di ko woññeeka woneeka wujje te kenn bëggul sa moroom ëpple la yéeme na lool bu ñu demee bali nit ki yëg ci xolam di lu kenn mënula natt ci dërëm la koy wonee man may xalaat ñaata nit a dee te mënoon a mucc su fekkoon ni laata ñu leen di dëj di lekkoo aka naanoo amoon na mbokk mbaa am di jàmm bu leen jëndal garab mbaa mu feyal leen loppitaal te ndimbal li kat lu dugg ñu bind nde bor la dong bu ñuy fay ëllëg bu lu mel nii yennee koo feneen moo taxit dara du rëcc mbokki moo doo ngi yor seen kaye gorobeek doomam yor seen carnet Fatim sama rakk yor bosam lu ñu ma jox mu bind man nag damay boroom juddu dëkk ci dëkk bi am nit ñi di jàngalekat te séq ak way juri ndongo yi jàmm ak teraanga ma ànd ak moodu it fanweeri at yàlla moo tax maa ci ëpp jaxal samay enveloppe gën cee bari maanaam moomu ñu ma jox nag yëkkati ma ci ñenn ñi moo fatanqal goro bi mu mer te moom dafa war a xam ni sëy doomam jee koy door a boole ci boroom yax yu rëy yi terewulit mu ami jaxalam doom ji moom dafa faf muuma ni xol ni ku bokkul ci mbir mi
sunu coowu njëkke yee ko delloosi. dajale nañu lu toll ni 40 000 sola lenu. démbit defaraloon nañu nu caakiri bu neex ni bu nu xiif bu nu mar. moo tax géwélu faaleen bi fonk lool cër bi mu donne ci ndeyam dafa siggi di tàllal xaalis bi naan kër ndey 20 000, kër baay 20 000. booleeg di benn kayit yu xonq yeeg baxa yi tey kañi géeram naan leen maaka bari lu ma leen mën a wax faal donay dammeel ma joojo yi fees dell ak dereti buur. dafa fekk ni rekk tey du bésub mbég, dafa am ku bawoo ci yéen ma ànd ak yéen di ko jooy. Moodu sama waa jama daan wàcceeli saaku ba ma tudde ko Moodu saaku ceeb. yéen sunu jeeg ju baax ji nag seen sola la ngoog, yéen ñi jekk ci muuru sunu jàmbaar ja. gitim june wara fal wàllam 2 yoon. dinañu fulit rangoo ñi sëti magam yeeg yu rakkam yi boole delloo leen. nii la sunu goro yi yóbboo lanu dajale woon lépp banu nu ni wëndëng nun ñi yelloo woon ndimbal. màggat ñi door a ñëw di mbokk mbaa kóllëre yu yàgg. géwél yi ñëw, tëgg yi, lawbe yi ci seen làmmeñ yu neex yi kenn desul. tàggoo bi jàpp ba sa xol bi jeex tàkk nde dukki yiw rekk ku ci nekk la mu bëgg, ku ci nekk la nga ko war lool, muy këyit mbaa poset. ñuy ñibbi ndànk ba jeex wàccu ñu fi lu dul xetu ñaq ak ñamu forox bay teey xel. fépp ni ñàbb ak xaaxtandikuy guro. sama karo yi ñuul kukk ak li ma ci daan daj. taax mi fees dell ak i niin kayit yu boxoñoo yi ni xus fu ne. bés baa ngoog bi kër gi féexee nag ba ma mën fee ràññee dara la sama bët yem si soxna su màgget. kii sax ku mu ak fu mu jóge. mi ngi takke loxoy mbubb yi ciy mbaggam sëgg di sotti desiti ceeb yi xonq cur cib saaku plastique. boo gisee ni kanam gi bellee xam ni bëccëgu teyam neex na. te da ko fas yéene seereeli njabootam ga ca Wakaam, Caaroy walla Pikin xëy na. bi mu siggee gis ma koy xool bëtu lii baaxul mu ni ma jongoma dund gi neex na dee gi neex na. moo ne 7 fan yaag 40 guddi yaag noonu de ña yéex a yëg neey dañuy dabu ci njaal mi col gu woyof ba mën a feeñal bind bu jekk. wang ju ni tong su ceng bu bees mbaa bu fëgg jaay te rafet sex soccu sànni kaala gu weex mbaa gu fleur ni bann ak cuuraay ak gongo di wax ca kaw ak a xàqataay. te moo ne alxuraan a ngi naan bu 7 fan yaa néew bi day newi ba fees bàmmeelam. bu 7 fan yaa néew bi day toj. bu 40 guddi yaa mu tenqi ku tas. kon ana lu waral mbumbaay mii ñu def aada bu ñuy ñaanalub néew yërmande boroomam. mbeexoo mii nan lañu ciy xàmmee ki ñëw ngir lu mu am, ki ñëw ngir lekk ak naan, ki ñëw ngir yërmande ak ki ñëw ngir fàttaliku. tey ci guddi gi la Bintu sama wujj wi dellu këram ca Sikaab. ndax yàlla njaal maa ngi wéy ba léegi. ña jagadi woon, ña tukki woon, ña ko yéexe woon ndax tàyyeel te du tax mu wàcc leen de. mën nga bañ a dem ngénte mbaa leneen waaye dëj xel daju ko. moo tax nag poset yeeg kayit yaa ngi dal ba tey ci layu bi. fii ma ne nag maa ngi ni cundum ak samab wéetaay defatuma ludul
altine ak àjjuma june ma sangu set soppi yérey tenj. yal na ma yàlla may kattan gu ma ko defe ni mu ware. man sax nag ku ma xam xam ni diine laa gëm, ci lañu ma yar bu wóor ba may xale ba léegi. kon foog naa ne lii duma jaaxal. tabax bii ma warula génn 4 weer ak fukki fanit miin naa ko. am na yu bari yu may fàttaliku yooyu nag laa ragal, ndax da cee bari yu naqari yu metti. kon yal na ma yàlla jàppale ba fàttaliku duma yàqal dara ci cell gi ma war a nekke. jàmm ak jàmm ba suba.